mbokk yi tey dañuy wax ci listixaara dañ yàgg dégg phénomène mooy damay dem ci sëriñ diw mu listixaaral ma wala ay sëriñ soi-disant sëriñ ay njibarkat joxe seen numéro ne man damay listixaara waate ku bëgg ñu listixaara la dawal ci sëriñ diw sëriñ ndàngam sëriñ tawfiq sëriñ baara xaw ma sëriñ la mbokki loolu ay tappale la istixaar ku nekk yaa koy defaral sa bopp kenn mënul istixaaral sa morom loolu amul yonent bi salaa sallam nii la jàngalee listixaara ci xadiisu Jaabir mu ne kenn ci yéen su nammee ab mbir su bëggee dugg ci ab mbir na julli ñaari rakka daal di tànnaloo yàlla nu muy tànnaloo yàlla mooy baat yii la jàngale allahumma inni astaxiiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika fa innaka taqdir wala aqdir wa taalam wala aalam wa anta allaamul guyub allahumma in kunta taalam bi anna hada al amr xayru li fi diini wa maashi ñaan bi mu ngi ci xisnul muslim julli bu nekk war na koo jàng ñaanu istixaara bu yonent bi salaa sallam jàngale soo ko mënul wax ci arab da ngay julli ñaar rakka nga wax ko ci olof nga ne yàlla maa ngi lay tànnaloo ci sa tànneef yow yaay ku xam man xaw ma yow yaay dogal man du ma dogal yàlla mbir mii may waaj a dugg kat nga daal di tudd mbir ma bu fekkente ni xam nga ni moo gën ci man ci sama diine ak sama allaaxira ak sama mujjantalu dund yàlla na nga koy yombal te nga barkeel ma ko bu fekkee xam nga ni mbir mii may waaj a dugg kat su ma ci duggee du gën ci man du gën ci sama aduna ak sama mujjantal ak sama diine ak sama allaaxira yàlla na ma ko soril nga indil ma leneen lu ko gën nga remplacer ma ko soo ko mën wax ci arab waxee ko nii ci baat yi lii la def sallallahu alayhi wasallam jàngale listixaara da ngay julli ñaari rakk wax baat yi may wax kanta ñii naan leen ay sëriñ buy listixaara waate jigéen ñi moom jàpp nañ ñu moom listixaara moom faaw ñu wut benn sëriñ waaw mooy jigéen yi nga xam ne ñoo gëm jibar moo tax ñu si bëri ci sëriñ si naan la dañuy listixaara waate ay njibarkat lañ ay féticheur lañ boo demee duñu la listixaaral mais leneen lañ lay defal comme listixaara dafa yomb dafa simple lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wallahu aalam sallallahu wa sallam wa barik ala nabina